abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax fii nga xam ni mooy kër Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Fadal ñu fekk ko fii ci Ndaamaatu ci màggalu Serigne Fallou gi gis ngeen taalibe yi ñu ngi fi fenn fu nekk la nit jógee ñëw di siyaare si jëmu ju tedd ji di Serigne Cheikh Oumy Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Fadal waaye nag ñu fekk fi sunu xarit sunu soppe Serigne Bakary mi nga xam ni wax dëgg yàlla sunu xarit la sunu soppe la bëgg Serigne Touba ak xasaayid yi lool. bu ko defee rek dañuy bàyyi rek sëriñ bi mu sànni ay kàddu yu jëm ci màggal gi te ñaanal lañu nag sunu jàmbaar ji nga xam ni mooy El Hadj Guèye bëgg Fallou ci télé bi nga xam ni moom la tuddee sëñ Fallou sunu borom yëkkati télé bi ca kaw a kaw a kaw barkeel ko ci barke xasaayid yi. mu toog jotaayu Cheikhul Khadim muy sëriñ Mountakha ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa yi di ci jiital sunu kilifa sëriñ Abo mi nga xam ne moom bis bi di ko jaarale ci Cheikh Mouhamadoul Bachir ak sëriñ Abdou Fatah mi yor kaddu yi. te di leen nuyu bu baax a baax rek tey ñaan ñu teewe ko nanga ni déwén woote nag la nit man waaye wuy si moom nit a koy def te wuy si ngeen te yàlla rek tax kon yàlla leen yàlla fay bis bi nag borom moo ko doon defal boppam ba yàlla dogal mu dem ba ñibbi ca waajuram ba Cheikh Mamadou Moustapha Fallilu di ko def ba yàlla dogal mu ubbi ko ne kenn ku ne na ko defee seen kër kon nag yàlla na ko yàlla fayal moom ñun nag suñu xol seet na guyu waaye la mu doon wax rek jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi la ne moom la ko yàlla fayee ndax bis bii ku ko gis xam ne yàlla fay na ko ci nit ñi nit nag amul lu boppam te ñëpp ñëw nañu wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan yàlla defal nu jàmm tan teewe ko ay déwéni déwén li ci des nag mooy ñu góorgóorlu rek ci ñama ko war a wax ndax man soo ñu maa joxe ndigal lay déglu ñu jaamu yàlla rek te nangoo liggéey te xam ne lu mat a def moom sëñ Tuubaa defal nanu ko li ci des dañuy jekk-jekkal rek jekk-jekkal nag jërul yokkum ñaawaay kon nag yàlla nanu yàlla taxaw rek yàlla def jàmm di sant nag mboolem télé yi nga xam ne ñoo fiy teew rek ba bis bi tàmbaleeg léegi dafa yàgg ba weer wa terew léegi noppaluwu leen ku lim nag da ngay juum télé yi fi ne rek Fallou Galas ak Rafa TV ak ab télé Allemagne rawatina nag Rafa TV bi nga xam ne moom ci dëkk bi la dëkk kii tamit nag ma nga ca sowu waaye teewut soppi Serigne Fallou la ñoo ko kii kon nag ñi ngi ñaan yàlla yokk leen ba mu gën a bari rek. waaw moom dafa xam nga dafa mas a toog fii ñuy jullee Tabaski damay sëñ Tuubaa te kenn weddi am mag ñu ko xam nga yàlla loolu yàgg na am mu ne waaw jarul di ci xam ñaawayu kenn de dama koo bëgg rek de te lu ma am jox naa ko sëñ Tuubaa moo tax lu may def jëmmi sëñ Tuubaa laa koy def waaye joxuma ko sama jëmm ji de kaaj ma ci nag kàccet ma ci loolu la waxoon de la cay dolli ko nag mooy nit ñi nin ko def moom lañ xamul lu ñu leen di def noonu te loolu mooy dëgg ci noonu nag ndax lu mu doon buñ ne sëñ Fallu fu ñu dem ci adduna bi dana nu teg foo xam ne day faxoo suñ jot te bu doon day rek kenn du topp nag ginnaaw moom la nag ñu góorgóorlu rek ñu ngi ñaan nag ndax la yóbbu nit ñi màkk moo fi indi nit ñi fi ne nii waaye la ma la waxoon rek lu ñuy fay nit ñi dal lañ amut waaye xanaa ñaan te yaakaar ko rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah lika fadlullahi yooti man yasa yàlla ko fal ne leen ko Serigne Fallou ak sa lawla ak Serigne Fallou xéewali wali buñ walwaleete nañu way sayxunal fudala mooy fadlun azimun sarifun farisun fasilun Mbacké mu soobe la bayu Serigne Cheikh Oumy Mbacké bu soobe la kii mooy njiite mooy wasila loo dem na xéewali baawaan dootul jeex abadan ku sopp Serigne Fallou xéewali wala loo dadu la di yëkkati suñu kàddu au nom du fédération Daïratul Salam bi nga xam ni man maay jëwriñu Baye Fall bi nekk le trésorier général du fédération Daïratul Salam tey nag ñu teewee ci màggalu Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké gi muy màggalu Kazu Rajab li ngeen gis nag fédération Daïratul Salam ànd ko ak seeni kilifa ci bopp bi jëwriñ As Diouf nekk ci le président du fédé Papa Babacar Seck ak suñu yaay booy Soxna Daba ak bépp mbooloo boo nga xam ne rek moo ngi bokk ci kër gi nekk ci di remercier bu baax tamit suñu yaay Soxna Aji Faye nga xam ne tey moom it bokk na ci les initiateurs ñi nga xam ne tey ñoom ñoo taxawal lii ba suñu borom def ci lu kawe njortu lii kon ñi ngi ñaanal sëriñ bi alaaji sëriñ Cheikh Oumy Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér
ak képp koo nga xam ne rek ci moom nga bokk ci barakati Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di ñaan ñu teewee ko ay déwén yu bari te suñu ko teewee ànd koog wér ak i xéewal barke sëñ Fallou. Avec la Covid presque on a resté 2 années sans faire le Magal ci loolu comme li tubaab di wax reculer pour mieux sauter on a eu une réflexion que ni ci salle bi peut-être que niñ ko bëggee du demee noonu ndax sëriñ bi day recevoir ay ganam ay nit di fa toog di waxtaan donc du mun a communiquer moo tax ren ñu génn ko ci biti te bu déwénee bëgg nañ tamit mu gën a yaatu jàll ba ci yeneen cours yi incha allahu rabbi ndax liggéey sëñ Touba la tànki kanam la amul tànki ginnaaw. ku amul lu dul lenn danga koy fonk Alaaji Cheikh Oumy Mbacké amul lenn luy sëñ Fallou Mbacké amul lu ko ëppal Serigne Fallou ginnaaw Serigne Touba moom it amul lu ko ëppal sëñ Cheikh Oumy Mbacké mi nee na àddina nag ku la jox léppam nga téyel ko léppam sama lépp nag jox naa ko Alaaji Cheikh Oumy Mbacké àddina ak alaxira ak lépp lu ma am lu bokk ci man ak ci kër ndey ci ak kër ci kër baay nee na nga téyel ko Alaaji Cheikh Oumy Mbacké téewun mu rafet téewun góor di téye liñ ko dénk mu di la ñaanal ci darajey Serigne Touba Mbacké barke maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñu boole yàlla na ay mbiram mel ni lamp yoon wi yàlla na say mbir mel ni lamp yoon wi yàlla bu ko kenn ëppale ci njabootu Serigne yàlla bu ko kenn ëppale ci njabootu Serigne Touba gi bu fekkee xolu njaboot bu ñaanee yàlla dégg yàlla na nu yàlla dégg sama xol sedd na ci moom guy sama xol sedd na ci moom guy damay ñaan nag Bakary damay ñaan Cheikh Bakary lii lu ko def ba muy ànd ak ay enveloppe ma di koy jox ba muy teral képp ku am bëgg nag Alaaji Cheikh Oumy Mbacké nga fasal ko nee na soo ko fasalee dina am nee na nga defal ko ngir jëmmi sëñ Touba ngir di gëmmi sëñ Fallou nee na sama xol amul lu mu seddewut sëñ Cheikh Oumy sama xol amul lu mu tooyewut sëñ Cheikh Oumy maa ngi koy ñaanal li mu téye ci man te mu jóge ci xolam te dawu ci dara yàlla na ma yàlla féewale ak seytaane ci moom ba du ma am dara ci li ma wax maa ngi koy fas ci yor-yoru màggal gi di ko dénkaat sama bopp di ko fësal sama matadi bëgg mu téegal ko ci ak matam ba ci karabu Serigne Touba yàlla na yéex ba lépp lu ma ko lépp loo xam ne soxna jàmbur defal ba lépp li nga xam ne soxna yi defal nañ ko mu ñaanal ma ko man ma defal ko sama njaboot loolu laa koy ñaan jërëjëf soxna Aji abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa yi bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement